Cher opérateur de la diaspora, votre opérateur de télécommunication AYO vient vous faciliter ce qui concerne votre communication téléphonique avec le Sénégal à des prix exceptionnels et de qualité de haut niveau. Chers clients, je vous salue. Nous sommes le réseau de communication AYO. Je suis Maud Ndiaye, le distributeur. Si vous entendez son nom, c'est le quatrième opérateur de télécommunication du Sénégal. Il a une particularité, et que tous ceux qui vivent dans la diaspora peuvent l'utiliser comme s'ils sont au Sénégal. Donc, vous téléchargez l'application, on vous donne un numéro et un mot de passe. Après identification de la carte d'identité du Sénégal, parce que c'est une société sénégalaise, avec 5 euros, vous pouvez parler 30 minutes. Avec 10 euros, vous pouvez parler 1 heure. La chose la plus importante, c'est aussi, nous y faisons deux promotions dans le mois, 50% et 100%. Donc, chers clients, c'est ça AYO, et très efficace surtout pour les Sénégalais de la diaspora. Pour plus de détails, vous pouvez joindre le distributeur Monsieur Maud Ndiaye au numéro 339 79 60 895. Je le répète, au numéro 339 79 60 895. Et le directeur de marketing, Monsieur Hassan Ndiaye, au numéro 345 81 27 885. 345 81 27 885. Merci de vous inscrire sur AYO, le réseau de l'espoir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حق حمده القائل في كتابه الكريم فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين والصلاة والسلام على البشير النذير سيدنا وحبيبنا ونور أبصارنا وضياء قلوبنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باقي ني سيتان نيغي لين دي نويو دي لين زيارة دي جيتال سي نويو بي اك زيارة بي باقي جروب ام بي بي تي في دي نويو مبولم نيكو جيتي واي دي نويو Seigne Khadim Mar ak Seigne Mbacke Mar ngi len di nuyu bu baax di len ziyara di nuyu mbollem julit ñi di nuyu kep ko ñi sétane su lolu jalle xam ngeen ne ñi ngi jëm ci wéru koor wu mag wi ñu war ci amal ak yeen ay jotaay yo xamne danañ ci jangat lepp lo xamanteni lu aju ci wéru koor wi la ñuy ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mo defal ñu ak ndimbal ak jappale ci lulu ba ñu am ci gëreemam innahu wali dhalika wal qadiru alayh su lulu jalle xam ngeen ne koor lu am solo la ci walu lugha modi japp waye nak ci walu sharia modi japp ci lepp lo xamne luy jural ak dogla ci walu koor li tambale ci fenktel fajar ba bajant bi di so ci mbollem bi si wéru koor yi andak yene alquranul karim waxna ñun ci koor ci anam yu bare waye bi nga xamne moy ci gëna yittel moori fi suñu borom subhanahu wa ta'ala di waxne ya ayyuhal ladhina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون سن بروم سبحانه وتعالى دا فا وخني يين نيغا خامني دا نغينا گم فراتال نان سي يين وور ويرو كور كوم نيغا خامتيني ني موم لاج كو فراتالي وون سي ني لين جيتو لالي يين گين مان سي ام اك رغال يالا نيو دگ ني كون ويرو كور du ci xéetu sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam rek ñoko jëk def waye xéet ya leen jitu woni da nañ wor
donte sen koor ak suñu koor wuté na tuti ndax ñewna ci hadith yonent bi sallallahu alaihi wasallam di wax ne koor gi yalla gëna bëgg moy kooru yont yalla daawuda ndax yont yalla daawuda daf daan wor tay bu suba mu dok bu ëllëgé mu wor bu ëllëgé mu dok mom koor nak dafa bëri ñariñ jëlën nañ ci abi hurayra radiyallahu anhu sahaba bu mag bobu mu wax ne anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala allah azza wa jalla kullu amal ibn adam lahu illa as-siyam فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة فإن كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخب ولا يجهل فإن شاتمه أحد أو قاتله فليقل إني صائم مرتين والذي نفس محمد بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك وللصائم فرحتان يفرحهما إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه رواه أحمد ومسلم والنسائي يونت بي صلى الله عليه وسلم دا فا وخني بيب جيفي دوم آدم سوني بوروم سبحانه وتعالى دانكو كو فاي دارا دو سي سانكو واي نا كور سي بوبام مان يالا ماي مينغو فايال كوكو سما بوب kon liñ ci dégg moy jëf yépp mëna délégué nit mu fayal ko doom adama waye nak koor magna mag go xamné la ci doy suñu borom subhanahu wa ta'ala muy mom ci bopam mu mengo fay jambi lool di teranga bu reuy bo xamanteni ni julit bi amna ko yawmal qiyam néna man may fay koor tayit koor pak la ci lepp lo xamanteni ni pak la ci safara manam koor mo pak buñ ko doy wax moy ab défense bo xamné soldat yi dañ ko daan jëfëndiko bu ñëk buñ jëmele ci ñom armu mu leen di aar suñ borom subhanahu wa ta'ala ci hadith bi nak di wax né koor ci bopam pak la ci safara néna bis bu kenn ci yeen woré na gor gorlu bu muy wax wax ju ñaaw bu muy yuuxu bu muy def jëf ju jëfi ku reer su fekke ni nit man manena la ba sagala wala mu wax la wax ju nya wala mu ngagni la yow bul ko tontu neel man dama wor yonnati bi sallallahu alaihi wasallam giñ fi ne ma ngi giñ ci ki nga xamanteni ni bakkanu sayyiduna muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ci loxom foroxu gemiñu aji wor mo gëna neex suñ borom subhanahu wa ta'ala ci laj ko luñu misk waaw neena ki wor ba ngon jot gemiñam xawa forox tuti neena forox tane bubu bum ko metti na japp ne lola mo dakal yalla laj ko lu misk batay yonnati bi sallallahu alaihi wasallam neena aji wor amna ñaari mbekte yo xamanteni ni mom rek moko am ndax bu deme bay dog day and ak mbekte waye bis bu dajje ak boromam nak fele mbektem di eppe ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko fay go xamanteni ni kero dana beg lol batay ñewna ci hadith yonnati bi sallallahu alaihi wasallam di wax ne as-siyam wal qur'an yasfa'an lil 'abd yawm al qiyamah yaqulu as-siyam ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin nahar fashaffi'ni fihi wa yaqulu al-qur'an mana'tuhu an-nawma bil layli fashaffi'ni fihi fayasfa'an rawahu ahmad yonent bi sallallahu alaihi wasallam batay mi ngi waxtan ak ñun ci walu koor neena koor ak alquran dañi ramu jam bi yowmal qiyam bu ëllëgé buñu taxawalé jam yi war leena atté ci seen kanam borom même nit ki su fekké né mbugal waron na dal ci koom koor day ñëw né borom bi way tit ma ci diiw mi ndax mako téré won ay banéxi bakkanam mako téré won lek ci bëccë gi bu ko defé suñ borom subhanahu wa ta'ala nangul karam dal di texel wa jojja naka no ni ku takko alquran diko jang jamono ju ne bo ëllëgé suñu démé ba atté la yalla dogal mbugal warona dal ci sa ko alquran moy ñew taxaw ne yalla yow bur bi ma ngi lay ñaan nga tin ma ci diiw mi man ma taxone ay waxtom yu bari da ko daan sank ci man dam sonu ci man dima jang guddii ak beccëk ma ngi lay ñaan nga tin ma ci diiw ta bu boba suñ borom subhanahu wa ta'ala
da fay nangul alquran tin boba bu ko defé wa jojé day muju texé kon muy mbir yu am solo yu mat bayyi xel moy mbir yu am solo yu mat bayyi xel nga xamné day wone importance bo xamé tini ni koor am nako julit bi war ko sonné war ko gor gorlu bokul nak ak njariñ nga xamné njariñ zahir la ak njariñ yu batin yo xamné ni aduna ci koor kon li doon waxtaan bo xamné ñu ko ubbi ak yeen rek ci waxtaanu koor yi kon mbokk yi bala ñoo tej inshallah taala ñu jox leen nafila bis bi tay ci bisu bu ñëk ci wëru koor wi tamu nañu kuy nafila nga jang fatiha ben yoon ak inna ansalna u ñaar yoon qul ya ayyuhal kafirun ñaar yoon suratul ikhlas ñaar yoon lolu nak fukki rakka ngay def rakka bu ci nek lolu ngay jang tamu nañ ko ci bisu tay xam ngeen ne nafila ci wëru koor lu am solo la ndax yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xamne taxawna guddig wero kor di nafila suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko jegal lepp lo xamne jitalon nako ci ay bakar kon nga gis ne nafila lu am solo la ci guddig wero kor kon bis bu ñëk bi tamu nañu li ñu leen jox ngeen nafila ko mudi fukki rakka rakka bu ci nek nga jang ci fatiha ben yoon inna anzalnahu ñaari yoon qul ya ayyuhal kafiruna ñaari yoon qul huwallahu ahad ñaari yoon bu ko defé nga selmal ko ci juroomi selmal manam ñaar rakka bu ci nek nga selmal so paré nga dogo def shafa'a wal witr lolu dal lu ñu tamu la ci premier bis bi inshallah taala bis bu ci nek rek dañ ci and ak yeen jox len ci nafile bi nga xamanteni ni mom lañ ci gëna tamu kon sen bokk la won haji mustafa magadjey assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cher opérateur de la diaspora votre opérateur de télécommunication ayo vient vous faciliter ce qui concerne votre communication téléphonique avec le Sénégal à des prix exceptionnels et de qualité de haut niveau. Chers clients, je vous salue. Nous sommes le réseau de communication Ayo. Je suis Maud Ndiaye, le distributeur. Si vous entendez son nom, c'est le quatrième opérateur de télécommunication du Sénégal. Il a une particularité et que tous ceux qui vivent dans la diaspora peuvent l'utiliser comme s'ils sont au Sénégal. Donc, vous téléchargez l'application, on vous donne un numéro et un mot de passe. Après identification de la carte d'identité du Sénégal, parce que c'est une société sénégalaise, avec 5 euros, vous pouvez parler 30 minutes. Avec 10 euros, vous pouvez parler 1 heure. La chose la plus importante, c'est aussi, nous y faisons deux promotions dans le mois, 50% et 100%. Donc, chers clients, c'est ça Ayo, et très efficace surtout pour les Sénégalais de la diaspora. Pour plus de détails, vous pouvez joindre le distributeur Monsieur Maud Ndiaye au numéro 339 79 60 895. Je le répète au numéro 339 79 60 895. Et le directeur de marketing Monsieur Hassan Ndiaye au numéro 345 81 27 885. 345 81 27 885. Merci de vous inscrire sur Ayo, le réseau de l'espoir.